sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen mbokk yi nga xam ne yéen a topp seen site bi di 24 Fikh nekk fii ci Touba dañoo dikkoon tey fii ci kër Serigne Cheikh Fall Mbaoir bokk ci waa kër Serigne Alioune Fall ngir ndog yi nga xam ne moom lay waajal di ko amal chaque at di ko yóbbu ci kër Serigne bi tey nag ñu dikkoon seet ci ko moom Serigne Cheikh yi di waa bokk ci waa kër Cheikh Ibrahima Fall ngir fas yéene seq moom benn waxtaan bu gàtt incha allah rabbi donte waxtu bi xat na lool waaye sëriñ bi ci baaxam ak ci woyefam nangul nañu ko di ko sant bu baax a baax di ñaan yàlla guddal fanam te kàttanal ko te yokk wér bi ci bàkk sëriñ Touba kon xam naa sëriñ bi dañ lay jox nga nuyoo bu ko defee ñu mën a seq yi waxtaan bu gàtt bu ñuy seq yow incha allah rabbi kon bismillah bismillahi mina sheytaan rajim wala hawla wala quwwata illa billahi alayhi saddi lisaani nawil janaani safil amaani wasil balay sasarayra li xotta may defal tak fi jaw limin yaay anqasiyaali mina dalali wa bala xalsalay xini taaba xol bi kitaab wa xawlu mataaba yasira yaa xayr rabbi xayr mu rabbi taayib taxaari bi bi xatati jaay salli wa sallim ala mutabi mu kam ni sim dilantaay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñu ngi leen nuyu di leen sant di leen gërëm ci seen taxaw ak seen posture di nuyu équipe bi nga àndal di leen ñaanal taxawaayu rafet ak xéewal jërëjëf. ok jërëjëf sëriñ Cheikh ci nuyoo bi am solo boobu ñu ngi lay sant bu baax di leen ndokkeel di ñaan yàlla mun nangu lépp ci ñaan yeeg nuyoo bu baax a baax ak sëriñ Touba. xam naa kon laaj bu njëkk bi ñu bëggoon laaj mooy dañoo bëggoon xam maanaam ndog yi nga xam ne yaa ngi koy defar di ko yóbbu ci kër sëriñ bi ana yan jamono ci nga commencé def ak ci yan at la woon loolu la ñu bëgg a xam sëriñ bi. man de 78 laa ko tàmbali sama waajur nag moom ba mu ko dalee def yàgg na ndax boo Cheikh Ibra jógee sëñ Mor ak sëñ Moussa di ko def la ànd nag ñoom di ko def bañ fi jógee mu de ko defal boppam ba 78 mu wàccub liggéey ca laa ko tàmbali waaw Cheikh Ibra bi sëñ Touba nekkee la ko daan def bi mu fi jógee sun kilifa yooyu di ko def sama waajur di ko ànd ak ñoom bi ñu fi jógee moom mu continuer ko ba boole ko añi ajjuma yi bi ñu tuddee sooro bi Cheikh Ibra moom da daan def ajjuma jot mu rey nag toggi ceeb yóbbu kër sëñ Touba boo jumaat day ber añee ajjuma yi ber doog yi boole yóbbu bu la jeg koor ba mu jàllee ba da koy def ba da koo def ajjuma wàccu liggéey samedi ba mu wàccee liggéey 78 nag boobu ba léegi noo ngi koy def. ok macha allah sëriñ bi kon de xam naa loolu yàgg na lool te it loolu day mel ne kon ndona la ndax bu dee waajuram moo ko daan def ba di waajuram wuute moom mu koy def te moom atum 1978 ba léegi mi ngi koy def. lu yàgg la lool day ñaan yàlla mu gën a yàgg te nga di ko yàgg di man di ko yàgg di amal waaye bëggoon nañu xam sëriñ bi maanaam lii saa bu dikkee nga di ko def ndax boo ko yóbbu dafa am ci génn kër goo koy faral di yóbbu sa gàtt wala day faral di jaabante woo ci kër sëriñ yi waaw. xam nga wa al axnaa bihim suriyaatim jooyu suñu borom wax gannaaw fa gaa yu baax yi jaar seeni doom jaar seeni sëtit bu ñu fa jaaree fa da leen di aj ci seeni maam loolaa tax nu continué ko fan ko daan def nag mooy sëñ Touba rek lan koy taajal ku fi toogal sëñ Touba ni doo ko jox sëñ Touba man koy taajal nag toujours ñi bokkal sëñ Touba ñu ne da leen ciy seet ñi di leen ko yut kër sëñ Abdou Lahad kër sëñ Saliou kër sëñ Mourtala kër sëñ Abdou Khadir kër sëñ Fallou kër sëñ Soybu kër sëñ Basiru kër yooyu wër kër sëñ Touba yëpp ak kër sëñ Moussa Mbacke ak kër sëñ Damaat sëñ Abdou bàyyi sëñ Daam kër yooyu yëpp dañ leen fa daan yóbbu ndax fu ñu ma saa toog ba noppi sëñ bi dina yut kër gu ne ndab ñun ñi nag boobee kër gu fi ndog yi masaa jàll ba romb ko du tee noonu bu ñu toggee dinañ fa yóbbuwaat ndab ngir loole ba noppi nag yutaat sëñ Touba leen ko yut nga xam ne sëñ bi du tee mu dana jëlaat yut ñooñ waaye sëñ Touba daal moom yëf yi. ok macha allah loolu de kon xanaa day dugg ci minal xadimi ilal xadimi maal xadimi maanaam lépp ci bamba ji lay bàyyi koo jëmaat ci bamba ji kon loolu day mel day gën a dëgëral seen maam digganteem ak Serigne Touba ni meloon day mel ne loolu ngeen dikk gën koo dëggaat ndax ñëpp xam nañ diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall diggante Cheikh Ibrahima ak Serigne Touba kon day mel ne loolu ngeen toppaat di ko dëggal ba léegi kon nag day ñaan yàlla loolu gën a yàgg ndax bu sët yëpp meloon noonu kon day mel ne yoon wi dara du ci tilim dara it du ci dellu ginnaaw waaye nag liy dellu ginnaaw yoon bi wala boog liy tilimal yoon bi mooy sët yi nga xam ne nangu ñoo topp seen ndonol maam ya kon sëriñ bi day mel ne kon la seen bàyyi nekkoon seen maam nekkoon ca ngeen di gën koo dëggal kon day ñaan yàlla mu gën a dëggal taxawaay bi gën a dëggal mën gi ci bàkk Serigne Touba waaye bëggoon nañu xam maanaam weew ko bu jub see bay bëgg a ñëw ana lan la Baye Fall di yëg lan la Baye Fall di yëg dëgg ba nga xam ne day wuuteeg lu mu daan yëg ci yeneen at yi wala yeneen weer yi weesu loolu ndax mënees na ko wax. minal xadimi ilal maqdum misaana waaye laa yantahi ajruhu xayrul misaan li jóge ci kii liggéey jëm ci ki muy liggéeyal neen suñu borom dafay teg baskil ba mu amul peese laa yantahi ajruhu xayrul misaan
deesu ko natt ci àndaar deesu ko peese day fab di leen sottil rek sotti boobu nag la Cheikh Ibra bëggan ba tax sëñ Tuubaa da ko doon dabe ndab ci la dabe gaa yi baax yi loolu yi nag li Baay Faal di yëg mooy li ñuy yëg bu ñuy bëgg a woor rek ndax dama ne dépasse boo jox nit ci weeru koor ndogu lay tudd bi ñu wóorugu dépasse lay tudd ñun nit luñ togg ndogu lay tudd biñ fasee seen nar a koor daal nan fas na leen a toggali ndogu waaw macha allah sëñ bi day mel ne kon tontu bi leer na nañ te am nañ ci ak yokkute xam-xam bu baax a baax a baax par rapport ni ñu ko daan déggee wala ni ñu ko daan yaakaaree kon ñu ngi ñaan yàlla mu gën a dëggal baax a baax gën laa kattanal baax a baax waaye di fàttali mbokk yi ñu ngi ànd ak seen site bi di 24 Afrique nekk fii ci Touba ñu dikkoon tey fii ci kër sëñ Cheikh Fall Mbaoir gi fas yéene seq moom yenn waxtaan incha allah kon sëñ ba tey dañuy wéyale laaj yi xëy na waxtu bi xaw naa guddi te it tey bëri na lool waaye dañuy gàttal laaj yi rek bëggoon a xam ana lan ngay wax wala lan mooy dal Baay Faal bi nga xam ne danaan moom Baay Faal la waaye it bu weew ko dikkee du nangoo joxe addiyee ndogu te it du nangoo dem ca ndog ya waaye it moom du woo te it du def la ci aju te it day toog fi mu toog an lan ngay wax kooku ak loolu lan moo wax ca moom daal kooku li su ko wax leen daa tuddoo lu mu doon rek ku ne Baay Faal nga moom li war Baay Faal da lay war buñ waree joxe ndogu da nga koy war a joxe buñ joxee addiyee nga joxe ko buñ liggéeyal Sëñ Tuubaa nga joxe ko xottu Baay Faal ci làmmiñ nag bokkul ak Baay Faal ci jëmm Baay Faal ci jëmm day ànd ak ñaq ak ñuqi ak joxe aspirine dañ ne dana faj boobu mekke boobu metti waaye waxuñu nga seeyal ko raxas ko ca bopp ba da nga koy naan ak Baay Faal deesu ko mu boo dees koy day ne ci xol waaw kon day mel ne kon bu ñu ko déggee day mel ne Baay Faal dëgg-dëgg mooy dëgg-dëgg jullit ndax bu dee liggéey jaamu yàlla ñuqi joxe daanaka ab jullit noonu rek lañ ko digal kon dëgg-dëgg Baay Faal mooy dëgg-dëgg jullit waaye li dul Baay Faal kay mooy liñ jàpp ne mooy Baay Faal di ko wootee demeewul noonu kon sëriñ bi day mel ne tontu nga laaj bi kon day mel ne kon bu ñu déggee loolu kon day mel ne kon Baay Faal am na lu mu doon ak nu mu mën a mel kon dañ ciy duggee foofu laaj daan maanaam lan mooy Baay Faal ana lan mooy Baay Faal Baay Faal dama ne murit mooy jullit pilis Baay Faal mooy murit pilis ndax deesu teg yées ci sa kër wala ka fa ban a gën a bon nga ne mooy sama Baay Faalu kër ka fa gën a nangu ndigal ëpp fa fastéef ak nay nekkul ci xolam dafa alalam di joxe kooku la ñuy tuddi seen Baay Faalu kër di kër googu fi dégg kon nag ka fa gën a Baay Faal kon nag jikkoy Baay Faal mooy loolu yi te dama leen ne fii ne boo demee tërib soldaar mën nga ko fekk ca mbedd ma ñu di ko jaay waaye doo fekk tërib gendarme te it allocation familiale du ca nekk numéro matricule du ca nekk ko Baay Faal nag tëni bi nga xam ne day ànd ak numéro matricule ngay fay solde mooy Baay Faal oto lu mu siir sar ñu bàyyi fa place chauffeur bi tableau de bord bi liñ ci bind boolewuñ ko kenn kon nag loolee moo di Baay Faal Cheikh Ibra ko jiite mooy yoon bi te dama leen téeméeri chauffeur bu ñu àndan di indi daayira Touba kenn ay conduire Sëñ Touba Cheikh Ibra nag a conduire yoon bi moo di Baay Faal ku nekk ci Cheikh Ibra yaa ngi ci Baay Faal ku génn nekkoo ci alhamdulilah macha allah kon day mel ne laaj bi tontu bi am na lu bëri luñ bëggoon a laaj ndax bu dee Cheikh Ibra moo di Baay Faal ku dugg ci Cheikh Ibra yaa di Baay Faal ku génn ci moom yaa di Baay Faal Cheikh Ibra moom ku ko doon moom jullit bu mat sëkk ngay doon murit bu mat sëkk ngay doon ñi ki noonu doo yem ci murit waaye murit saadix ngay doon ndax xëy na fekkoon ay jamonoom waaye lenn li ñu xam ci histoire rek wala li ndaw ñi xam ci moom dañuy xam ne dëgg-dëgg waay waay la kon day mel ni comme sëñ bi waxee buñ ko déggee noonu toppee ko noonu la dañuy xam lan mooy dëgg-dëgg Baay Faal waaye jamono ji day mel dañuy gis ne nit ki day jékki-jékki rek def lenn waaye jékki-jékki bay wax wala jékki-jékki solo daggatoo wala jékki-jékki di yuuxu ñu ne da ngeen koy dégg comprendre ko ndax ab Baay Faal la maanaam wax jooju ñu ngi ko mën a déggee daal nit day def lu ñaaw ñu ne da ngeen koy comprendre da ndax ab Baay Faal la di su ko comprendre ci lu ñaaw moom ñëpp a koy def tarixa bu ne lu ñaaw am na ci ñu jub am ci ñu dëng jumaa joo dem ilimaan am na ci waaye saay nga ci biir loolu wasam si wax rek falaama fu jóora wa taqwaa fu jóor am na ci taqwaa am na ci waaye xaddaa falaa mën da saaka wa xadda xaaba mën da saa waaw ku baax am na fa ku bon am na sànkar dama leen ci fañub groupe bi bépp la ne kii yéey mooy am fu lay seet doom bu sànkarut Baay Faal nag sànkarut koy tànnal ku sànkarut boo doo fekk saay wala koy taxaw wala ku yàq bopp nga tuddee ko Baay Faal kooka nee na ci fu ne turu ko neex nag wuyoo ko waaye bu ñëwee ci Baay Faal dañ xam ne bokku ci dañ ko nangu fi ne am na ca chrétien ga am ca tijaan ga am ca xaadir am ca murit ga am feneen kaso ba boo ca demee kilifa gu ne ngay dégg ñi defa gi ñëw turam waaye seenu njëbbal tëju leen fa seenu njubal de leen fa tëj macha allah kon ci tënk rek Baay Faal li ñu waxoon sànq da ciy duggaat Baay Faal dëgg-dëgg mooy civilisation Baay Faal dëgg-dëgg moo di jullit bu mat sëkk kon bu ñu ko déggee noonu rek ñëpp dañuy bëgg a nekk Baay Faal te ñëpp sax ay Baay Faal lañ doon waaw képp ku nekk ci yoon bi Sëriñ Tuubaa dil day mel ne kon sëriñ bu ñu ko déggee ab Baay Faal nga waaye képp ku wàcc ci yoon bi Sëriñ Tuubaa xàll day mel ne bu ñu ko déggee doo Baay Faal kon Baay Faal mooy yoon bi Sëriñ Tuubaa xàll Cheikh Ibra nekkoon ca gaa yu baax yi nekkoon ci
waaw kon xam naa dañuy dugg ci jamono ji rek li nga xam ne dikkoon na ba gaaruñu mu di mbas mii nii nga xam ne xaw naa doy waar lool ba liggéey yu bëri teewoon na ko ba nga xam ne maanaam li bëri li nit ñi daan am amutuñ ko woon génn it wuti woon naa loolu nga xam ne mbas moom jaaxaloon na nit ñi ñëpp ñii ne natt bi yàlla la bu waaye la wàccee ci ñun ngir na dañ koo jaamootul ñii ne xëy na saa bu dundee téeméer at yàlla day wàccam mbasam wax yi bëri na ci loolu te wutee léegi mbas moom noo ko gisee ak noo ko déggee ak loo ci soññ jullit yàlla moom ayul mbas ci ay at ak ay téeméer at ak seekal pour aju ko ca parce que laa yu xayru maa bi xaw min ata yu xayru maa bi muslim yàlla da leen ni ngeen ma jàppe daal fekk bayyulul ko du ma saase ni ma leen jàppe yoon wi nag ku ci nekk boo dëngee yar bala yar dana war a wàcc mbas mi moom na ko suñ tubaab Cheikh mbas sànni ko caal ba rek dama leen digle docteur yi ñuy santaane baax naa jaar waaye bala nga cee jaaral ci ndigali yàlla yi ba noppi ndax ndigali docteur yi àddina la yem ndigali yàlla yi bis boo faatoo fa lay tàmbalee te la dama ne garde corps mooy li tee corps bee dem sax rek su ne si ngoor bañ koy denc fee garde corps bi mënu ñëw te ñu denc sax ya koy lekk mënuñu garde bu leen ca dugg di seere lu ngeen fekki wut dara gënu ko dig naa fekk bis bu seen nga dégg ci rajo bi loo xam ne sa yoon nekku ci fekki woo ko nga bëgg caa doon seere wala nga wut ca àtte dugal la sa yoon nekku da nga ciy génn àllay sallaahu bi kamil akimin ok macha allah mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen topp seen site bi 24 yi nekk fii ci Touba tey dañoo dikkoon fii ci kër Serigne Cheikh Fall Mbaoir doon seq ma benn waxtaan sëñ Cheikh di doom sëñ Alioune ibnu Cheikh Ibrahima Fall foog naa ne kàddu yi ñëpp ñoo ko déggandoo waxtaan bi ñu ñëpp ñoo ko déggandoo soññe it ñun ñëpp ñoo ko déggandoo di ko sant baax di ko ndokkeel di ñaan yàlla mu guddal fan te kattanal ko di ñaan yàlla may ñu dégg ak topp di sant mbokk yëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon topp seen site bi 24 yi nekk fii ci Touba kon xam dañuy wàccee kàddu yi yemal fa du waxtaan insha allah ba beneen yoon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf Hey,